bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël ñaan bi ñuy wax balaa ñoo lekk. dañuy wax bismillah ak turu yàlla. yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen di tàmbalee lekk dafa war a wax bismillah. lu tax mu war a wax bismillah. yàlla moo defar suuf si ngir jox ñu lépp lu ñu soxla. mu wàccee taw bi génnee naaj bi defar suuf si ba nga xam ni dinañ ci mën a am ñam yi mel ni yàpp ak meew ci mala yu yàlla sàq lay jóge. moo ñu jox yaram bu mucc ayib, ay loxo ngir lekk, bët ngir xool, bakkan ngir xencu, bëñ ngir yëy, làmmiñ ngir ñam ak biir ngir reesal. kon du rafet wala dina ñaaw lool suñu waxul turam balaa ñoo lekk ak bu ñu waxul alhamdulillah suñu lekkee ba pare. yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen di tàmbalee lekk na wax bismillah. bu ko fàttee wax ca njëlbeen ba na wax bu boobaa bismillahi fii awwalihi wa aaxirihi. lan la lii di tekki? bismillah ak turu yàlla. bismillah ak turu yàlla. fii mooy ci awwalihi ci njëlbeenam maanaam ba may tàmbalee lekk. awwal mooy njëlbeen wala bu njëkk. pluriel awwal mooy awwaluuna wala awwaliina ñu njëkk ñi. wa aaxirihi ak ci jeexitalam. aaxir mooy jeexital wala mujj. pluriel aaxir mooy aaxiruuna wala aaxiriin mbir bu mujj bi, nit yuy mujj wala xew-xew yuy mujj. baat bi feeñ na 40 yoon ci alxuraan. kon bismillahi fii awwalihi wa aaxirihi ak tur yàlla ci njëlbeenam ak ci jeexitalam. bataaxal bi fii yow yàlla lépp lu ma lekk ba tey jii ci sa tur laa ko lekkee te lépp lu may lekk ëllëg ci sa tur lay doon tamit. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wassalaamu aleykum. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jàng ñaan bi ñuy wax sunu lekkee ba pare. abu sayid xudri radiyallahu anhu nee na saa su yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam lekkee wala naan lii lay wax: alhamdulillahi allazi at'amana wa saqaana wa ja'alana muslimin. ñetti baat nañu leen tekkil alhamdulillahi allazi. alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na yàlla leen moom. allazi kii at'amana moo ñu jox lekk. baat bi am na ñaari dog. at'ama mooy joxe na lekk. at'ama joxe na lekk. naa ñun. at'amana moo ñu jox lekk. allazi at'amana kii ñu jox lekk. wasaqaana baat bi tamit am na ñetti dog. wa mooy ak. saqa joxe na naan. moo ñu jox naan. saqa naa ñun. wasaqaana ak moo ñu jox naan. wa ja'alana fii tamit am na ñetti dog. wa mooy ak. ja'ala moo def. naa ñun. wa ja'alana ak moo ñu def. jàngat bu ndaw boo leen waxee ja'alna moo ngi tekki ñun ñoo def. ja'alna mooy def nañu. ja'ala ja'alu, ja'alta ja'altu, ja'altum ja'alna def nañu. kon boo leen waxee wa ja'alna muslimin def nañu sunu bopp ay jullit. déedéet, wa ja'alana ak moo ñu def jullit. muslimin jullit. bu njëkk bi bu ñu lekkee ba pare dañoo war a gërëm yàlla. sunu gërëmee yàlla dinañu jox lu ko ëpp. te mën ngeen gis ay màndarga yu wuute ci biir ñam bi. ay màndarga yàlla. xiif xéewalu yàlla la. te am lekk bu neex sunu xiifee moom it ngëneel bu mag la ci yàlla. te mën a lekk ak naan ñoom it ay ngëneel yu mag ci yàlla. jeexital bi
wa ja'alana muslimin am na solo tamit. xéewal bu gën a rëy mooy islaam. ak islaam dinañ mën a xam sunu jëmukaay ci àdduna bii. bataaxalu wa ja'alana muslimin mooy bis ni ki tey sama dund dina nekk ci topp déggal ak gërëm yàlla. kàttan bi may am ci lekk ak naan dinaa ko jëfee ci diine bii. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wassalaamun aleykum.